directeur bu cetut ak wa aftu ñom nak dañu mer bu futuri ko waral moy dañu xamlé né ki nga xamné moy directeur bu Cheikh Ibrahim Aw dafa bëgg dal di dakkal seen liggéey ba ñi nga xamné ñu liggéey ci aftu dootu ñu mëna daw fi lolé nak ñom mënu ko nangu tay mënu ko nangu ëlëk motax nak ñu mer bu futu dal di gënné seen nakar artu ñi nga xamné nak ñoy nguur ku yes ki ngi ñu mëna dal di dakkal lolé wax ak nga xamanteni nak moy la directeur ou c'est tout bolé ndax limu bëgg mën ta daldi nek té ñom paré nañ ngir daldi jaay ko sen bakana ñu daldi téwlu nga xamné mo wax ci sen tour 4 mi yëkëti ay léral sur la chaîne des leaders Grow 221 fa liggé ci Sénégal lu am solo pendant 20 ans mom mo créé Transvi ni mutuel social bo xamni mo raw ci Afrique légui la signé bima tatane ñew ci point de presse bi fi la yëk ci kaw 7 millions pour Togo, c'est un salaire caché. Le Sénégal l'a joué, j'ai acheté par moi. Mectrans, banque de Bingham, les moyens de blé, mini carré, yep, moi qui financé. Aftigui le socio. Capras, qui a ramené moyen d'exploitation, yep, Aftigui le socio. Thierry Brem a une offre. Man, moi, ma voix en personne, ni ma afti de fille jogue. Bam, ma coiffe, la ma cotonne. Moi, je suis un peu plus jeune que moi. Et je pense que si vous avez des gens qui ont des autorités pour vous, vous ne pouvez pas le dire. Vous avez des gens qui ont fait des tapes. Corniche. Vous ne pouvez pas le dire dans le cas rapide. Vous ne pouvez pas le dire dans le cas rapide. Vous ne pouvez pas le dire dans le cas rapide. Vous ne pouvez pas le dire. Aw mitim neena afti dootul liggey ci bir Dakar ndax BRT bi ak RTC waw ñun ñuy daw ay jagajaay yépp duñu concurrencer ay kalando duñu concurrencer ay mini car duñu concurrencer pendant 20 ans lu nu wax aw du dégg du gis légui ñun mune noy concurrencer BRT te BRT fekk lu fi kon yeen da ngeen fi joggé waaw jaga jaay amul licence dekk ci resto yi di daw irbe ak ñun kenn waxu len dara waaw kalando yi nga xamni buñu defé transport dañ leena wara japp tecc ci kasso bi aw waxu lu len fi jëlé waaw mini car yi nga xamni mënatu ñoo jaar ci centre contrôle technique bi ñi ngi ci dekk bi fess ko del fu len neex def garage aw waxul jëmti afti gi nga xamni 25 milliards la banque locale sénégal yi financé nu diko fay embauché ay nit aw jël ay syndicat jël ay syndicat yu kenn xamul fuñu massa nek dougal len ci réseau bi yak suñu yépp jaxassu ñok suñu population ba sevoir di tata yi gis ngeen sax personnel bi ni ñi saboté de lepp aw moko def pour bëgg tass afti mom moy tass way afti du tass ya ma koy giñal ni man de xoma transporteur yi lay wax man sama bakan wala ma jël bakanam fala ma fekk sama trago ko bëgg bëgg xagn man na la jaay sama bakan buma mëne jël sa bakkan dina ko jël wala sa nga jël sa bakkan fofu la ko tek lan ngeen bëgg exactement li ñu bëgg moy BRT mi ngi daw wañi wuñu dara terre mi ngi daw da no amal jëri sax terre bi mom da no amal jëri mi ngi yépp di wacce nuy jël no ngi yépp di wacce muy jël mom terre ñu bëgg sax Bassirou Diomaye Fay projet bi mu tek ci ciment de fer bobu mo ñu jëk yittel ñun mais ay mobilité urbaine yi mu jox français yi téluñu aw na jogé fi nako dakh ci all ba ñun ki bobu semaine de fer bi mu bëgg dékli ñun transporteur yi paré nañu pour nek ci ay actionnaire parce que lolu moy sukkali sénégal lolu moy sukkali ba transport bi su waba du ñepp nañu déllu fa ñu jogé won dafa investir sur arrêté walu transport légui jëwrin bi nga xamni mom lañu dénk lepp lu jëm ci sen bankas bi ndax yegg nako ak lan mo ci taxawal El Mali Ndiaye wax na lu dégg ku xélé bu am yaakar ci xamna lan moy transport xamna likoy xaar tam ci reçu bi ku xam transport la parce que nek na ci transport bi kon ñong koy xamal niko directeur bi bu ko topé fam koy jëmé du baax fami jëmé réew bi du baax mom ay français ko ñor dama bëgg mu xam ni mom doomu jangé wul français xagn na da dem kay nek nit ku febal dem jangé france ba yor der bu ñuul soppi bopam ab tubab
batax mu indi ay français bëgg leena planter jox leen suñu transport duñ ko nangu ñun indépendance ba légui buñ mënte def exploitation kon ça pas l'appel ñu doon jang té dama diko xamal ni ko ñun ñi fi nek tay di ay transporteur di ay mak suñu doom ko dakk jang téméré jundi yoon gën ko xam lan moy transport koku na lèr lu ci bañul nak bañul ko ci joté wu nok nak ba demba joté wu nok ma samba rawati na nak lepp lu fi Ablaye Wade tégot mo meena dakoy fagas su boba nak dañ ko coûter cher ndax li ñiko fi tek dafa bari socialiste ñofi tek afti Ablaye Wade ñew réaliser ko Macky Sall ñew bayiko fi mom ñi ndiko fi mudi dafa jël afti mom mo fi joggé way afti fi joggé kan moy